nekkoon li gën a fës si yëglekaay am nañ mbégte bu baax taxaw seetlu bi rek mooy comme li lëmbee réew bi fan yi muy affaire Sadio Mané ko ñaanal yàlla mooy ko wér Sadio Mané dina dem coupe du monde wala dem coupe du monde parce que c'est normal nit ñi xalaat si parce que normalement tamit nit ñi inquiété wu parce que Sadio Mané si biir terrain day football équipe nationale bi yëpp parce que day jël responsable ba mat su si manqué rek day feeñ quoi parce que mooy leader waaw cadre la ci biir équipe nationale bi dañu koy ñaanal yàlla mooy ko wér dégg nañ ñun journaliste français yi am ñaan Sadio Mané forfait ak yooyu mais ba tey kenn amagu si lu la leer te jàpp nañ ni blessure boobu ne ko blessure buy tax ñu forfait mën na am tamit sonn ci la quoi parce que li ñu joxe yëpp dafa bëri yëpp bu daloo rek yàlla amaana mën na ko defal jàmbam dellusiwaat Pape Alé Niang fanaan na guddi gu jëkkër ci kaso loolu bettul kenn ndax xam nañ ni ñu ngi dëgg ay pexe comme que moom sax wax na ko nee na lépp ay pexe pour jéem ko daaneel kon jéem nañ ko préparer ay 6 mois yi ñu ko dóor wala dara pour noppaloo nit ñi loolu lépp tamit dina bokk ci ñu xalaat ni troisième mandat ñu koy jéem a nas parce que instant yi nañ bari ñoo xam ne si dinañ leen jéem a faqastal dinañ leen jéem a tëj dañu noppi mais en même mais loolu lépp day wax rek ñi nga xam ne dañoo taxaw pour xeex ba ni Pape Alé Niang dañ taxaw dëggal seen bopp wane seen bopp parce que Pape Alé Niang ñu doon def nëbbu ko day joxe yu leer nañ kon nag ñu leen taxawal yeneen mbokk journaliste yi wane seen bopp taxaw défendre wax li ñuy wax di wax dëgg di jëfe dëgg mu nekkoon seen taxaw seen dam di leen jaajëfal bu baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum